jaa ngeen jëf cher internet yu syndicalisme.net ñoo ngi leen di nuyu di rafetlu saa su ne seen ànd ak ñun ci waxtu wi di fi taataane xibaar nees gis ñu dëkk ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. doore ko ak tolluwaayu mbas mi ni ki tey ji nag di communiqué 590 nag gis nañu ne benn cas rek la ñu gis ne moo amee jàngoro yëpp Covid 19 di Sénégal gannaaw ba ñu xamante ne def nañu toll ko 984 test tey ji nag gisuñu kenn koo xamante ni ñàkk na bakkanam ci mbas mile mu doon nag situation boo xamante ni si jàpp nañ ne buñ ko wélee nag Covid 19 léegi mu jeex ci réewum Sénégal waaye nag jàpp leen juróom-ñetti doomi aadama daal dinañu wër ba ñibbi kenn ki nag nekk cas communautaire 5 cas grave Sénégal ba mbir mi dooree ak léegi lu tolloog 1868 nag jot na nag seen bakkan ci wopp Covid 19 71 945 jot a wër ba ñibbi seen kër waaye itam lu tolloog 73 842 ñoo jot a laale ak mbas moomi di Covid 19 di xibaar yoo xamante ni mu ngi tukkee ci waa ministère de la santé et de l'action sociale. wax ci leneen gannaaw bi nga xamante ni nag foofee ca diwaanu Ziguinchor nag jàmmaarloo gu metti ba doxoon ci diggante ñi nga xamante ni si ñoo di ñooñu Ousmane Sonko ak waa Doudou Ka bu am si ñu si gaañu métti ñii di waa coalition Yewwi Askan Wi nag daal dinañu xaatim ab communiqué la ñu jot dëxëñ nag nee nañu daal mbir mi moom ñaawlu nañ ko ba fa ñaawlu yem waaye itam ñoo ngi dànkaafu rek nguuru Sénégal xam ne nag lu waral njàkk rek ñoom ñooy njàkk waaye itam xam ne nañ nag ñoom itam daanu taxaw tembe kenn bañante leen a bett ci mbir mi ndax itam jàpp nañ ne fi ñu toll ni nag ab dóor fayanto la ñu bëgg a dundee ak ñoom moo tax it ñoom nañu ni daal fi mu ne ni taxaw nañu tembe ku leen ko xuri rek ñu gàjji la ko mu nekk mbir moo xamante ni itam ñu bëri ñaawlu nañ ko ci réewum Sénégal gannaaw bi nga xamante ni si mbirum élection yi tàmbaleegul sax waaye nag ay jafe-jafe tàmbale si juddu ni ki démb rek foofee te diwaanu Ziguinchor bu am ñu si jëlee ay gaañu métti waxaat ba tey ci li nga xamante ni si moo ñeel wàllum jafe-jafe boobee amoon ca diwaanu Ziguinchor nag ñii di waa Pastef seen mbir di Ousmane Sonko janoog taskatu xibaar yi ñaawlu loolee itam waaye nag di woo ay ñoñam rek ngir ñu gën a fàggandeku ci jafe-jafe yi nga xamante ni mun naa dal seen kaw gannaaw nag bi ñu ko gisee démb nañu leen attaqué foofee nag ca diwaanu Ziguinchor bu am ñu ca jëlee ay gaañu mu nekk nag mbir moo xamante ni tàmbale naa tiital ñu bari ci langue politique bile. fukki fan ak juróom gannaaw ba ñu amalee màggal gi boo noppi nag ñu gis ne nag daanaka lañ doon tiit ci wàllum hoppi Covid 19 bi nag dara amu ci ndax jàppoon nañ ne nag bu weesoo rek loolee nag dina indi ay gàllankoor yu bari waaye nag loolee nag jàpp nañ ne daal matuwaay yu ñu si daal doon def tax na daal ba oppi boobee amut benn lawte ci boobule diwaan di Touba tax daal ñu bëri di rafetlu taxawaay bi nga xamante ne xalif général di Mouride Serigne Mountakha Bassirou Mbacké taxawee na ko ci màggal gi ba mu jeex tàkk. addu jëmale ci wàllum politique nag boo muy nag ay bopp yu bëri nag nar nañoo wadd gannaaw nag bu élection locale yi jàllee ba noppi ndax atum 2014 gisoon nañu ne am na ñoo xamante ni si jotoon nañoo laj yi ñu àndoon ak président de la république tax daal mu daal di tekki seen ndombo tànk ci mel ni Aminata Touré tey jii nag ñu bëri ca ñoom nag ay ministre ak i directeur généraux ñoom nag ñoo ngi taxaw tembe nag ngir rek fexe ba gox yi ñu dëkk ñu daal di koy gagné ndax résultat élection locale 29 juin 2014 yi nag taxoon na bu ñu bëri daal ci Benno Bokk Yaakaar ñu daal di jëlee seen poste yi nekkoon loolee nag tax Macky Sall daal di annoncé yi nga xamante ni lu ci mel ni ay sanction nga xamante ni si bu amee ci yenn ci directeur wala sax ay jëwrin di ay ministre nag boo muyul nag seenu daraja daanu ko wàccee si suuf loolee nag nar a indi ab giida ngaas goo xamante ni si nar na juddu ci kaw coalition Benno Bokk Yaakaar ndax ku nekk rek da ngay bëgg a gagné fa nga xamante ni si moom nga dal di dëkk enjeu bu rëy boobee nag juddu ci élection locale yi nga xamante ni ñoo ngi koy waajal si coalition Benno Bokk Yaakaar. dem ba ca diwaanu Fatick foofu itam ki nga xamante ni moo di Matar Ba candidature am nag ñi nga xamante ni ñoo bokk ak moom ci coalition Benno Bokk Yaakaar ñoom nag dañ ko dal di rejeté ànduñu si tabb gi nga xamante ni daal bëgg nañ ko tabb kile di Matar Ba ci kaw bopp coalition Benno Bokk Yaakaar ngir élection locale ñu dal di jëgmal loolee nag indi ab xiini miini foofee ca diwaanu Fatick gannaaw bi nga xamante ni ay ñoom daal taxaw nañu tembe ni Matar Ba daal nanguwuñu benn yoon mu jiiteel seen liste boobee nañu fa teg keneen waaye nag du bon moom ndax gis nañu daal na mu yare boobule commune nag di commune bu Fatick jàpp nañ ne daf cee lajj bu baax a baax tax nag ñu ne daal fi mu ne nii nañ ko utal keneen su ko defee nag mu ñëw weel liggéey bi ngir rek seen gox googee mun a am coppeeku jaa ngeen jëf cher internet syndicalisme.net ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal ci ànd beeg kóolute beeg ñun dig daje ëllëg ci beneen jotaay xibaar jaa ngeen jëf.